noo ngi ndokkeel imam di ko ñaanal yàlla dëgëral ko te kattanal ko di ndokkeel mbokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna te xam le ne bis bi ñëwati na su bis bi ñëwee lu gàtt-gàtt war na am ay tomb yu néew yuñ fàttalante suñ diggante ci li nga xam ne moo tax yàlla indi nu fi moo taxit mu bàyyi nu fi muy jaamu ko ak nun koy jaamoo Tabaski nag njàng mu yomb la moo xam ne ku ne mën na koo xam ndax ay jàngale ci nekk yoo xam ne lépp ay jikko la dafa am ko xam ne yàlla daf ko jox ndigal mu jox ndigal la ay njabootam dangoo ànd ak moom ci def ndigalul yàlla ba yàlla gërëm leen ba sant nu nun ñii nuy dundal sunna soosee kon Tabaski kon neex dagan lañ koy wax kon danga ci am sa àdduna am ci sa yàlla am ci sa biir am ci sa yàlla waaye yàlla ji nag moo ñu gën a yitteel ndax yàlla nee na amul soxla ci ndawal gi waaye ragal yàlla gi ci jëlee moom la yàlla soxla kon boroom kër gu ne bala ngaa tiim xar mi di ko rendi nattal sa digganteeg sa kilifa mu yàlla ba xam lim lay digal noo ci def lim lay tere loo ci bàyyi su fekkee ne ndigal li yàlla yi yaa ngi ci def li nga man lépp tere yàlla yi bàyyi nga yépp su boobaa am nga sañ-sañu rey xar mi sa dara du la ca fekk su fekkee ne ndigalal yàlla yi doo ci def dara mbaa la ci ëpp doo ko ca def tere yàlla yi doo ko bàyyi xar mi bul ko laal yow xamal ne taxoo Tabaski jóg kon kenn boroom kër bu ne war naa natt boppam balaa rey xar mi ba xam du mu def digganteem ak kilifaam waaye doom ju ne na natt digganteem ak baayam ba xam bu ko baayam digalee dana ko def wala bu ko baayam teree dana ko bàyyi su fekkee bu la sa baay digalee doo def su la sa baay teree doo bàyyi xar mi de bu ko sa baay reyee tam yow bokkoo ci bu lekk nga jotee boo bokk ci ña cay lekk yow amul sañ-sañu lekk ca ndax la taxoon ñu di ko digle yow bokkoo ca jigéen ñi képp koo xam ne xool nga sa diggante ak sa borom kër xool ba xam ndax li la war seen diggante te yàlla waral ko yaa ngi koy def wala defoo ko su fekkee yaa ngi koy def yow de xar mi buñ la ko joxee bu la neexee lakk te lekk ca su fekkee ne sa diggante ak sa borom kër jéemoo ko sellal lu la neex ngay doxe luñ la digal nga bañ luñ la tere luñ la digal nga bañ luñ la tere nga def ko su boobaa de na nga xam ne yow koy sañoo lakk ca xar ma ndax yow ku lakkale nga nag ku lakkale nag wërtal lakk jëm xar kon ñett ñooñu rek ñoo ko séq ca ñooñu nag buñ jagee rek àdduna jag borom kër bu jagee njaboot ga jag doom yee jag soxna yee jag àdduna jag na suñ yàqu àdduna yàqu na kon kenn ku nekk na seetaat boppam bu baax a baax kon nag bis bi ñëwati na tomb yi ji fàttali ko yu gàtt la ndax dafa xat xanaa lislaam bi nga xam ne munuñ cee ñàkk a yëg di xam fu mu toll ci àdduna bi di xam fu mu toll ci Sénégal lu ci nekk nu xool ko ba xam fu mu toll ba xam julli yi ñu ngi ci yokkute yooyu ñu ngi ci dellu gannaaw jàpp naa ne nag buñ ko seetee jullit yaa ngi dellu gannaaw ndax dellu gannaaw jullit mënta weesu Kaaba ga daanaka mën naa ne kenn aju fa kenn ajiwut Makka loolu nag dellu gannaaw mënu ko weesu ndax aj Makka gi rekk de moom lañ defut waaye mboolem xeeti caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci àdduna di ña ko doon def ña ngi koy def ba tey bàyyiwuñ ko ma defee ne nag ñi fi nekk ay caaxaan su fekkee ne maanaam mënuñoo bàyyi kon nag ñi fi nekkal dëgg waruñoo mën a bàyyi
kon dellu gannaaw am na ba Kaaba ga kenn ajut kenn jógewut Sénégal kenn jógewut ci benn réew dem Makka aji fa te la jaadu woon mooy gannaaw jullit yépp a ko bokk suñ demee bu bëgg a jël décision bu toll noonu ñu woo umma islam yi bépp ñu daje borom xam-xam yi ñu natt ba xam nu ñu war a def ci aj gi buñ nasee ba nocci dañ am solution boo xam ne buñ ko tëralee l'islam li mu bëggoon dana ko am tey benn yàqu-yàqu du ci am waaye gis nga biñ jëlee seen décision bopp ni mu demee kon ñu ngi deltu gannaaw bu baax a baax foofu nag àdduna bépp la daj foo dem ci àdduna bi ma nga fa foo dem ci àdduna bi foofu noonu la yàqoo kon dañuy ñaan yàquteg àdduna gii nga xam ne l'islam moo ci ëpple ñi fi nekk te nekkal fi l'islam tey yëngutu ci l'islam te xam leen noo ngi leen di woo ñu gën a taxawaat gën a jàppaat gën a gestuwaat umma islamiya gën a dajalewaat l'islam gën a dajalewaat seen kaddu gën a dajalewaat seen sappe dimbale l'islam ba mu génn ci fii mu dugg caaxaan génnewu ko fi ndax ñi fi nekk yor doole yi te war a taxawu l'islam amuñ soxla ci diini kon dañuy woo nañ wàññi ko waat dimbale jullit yi jàppale leen xam ne àdduna bi tas na yéefar yi yàq nañ àdduna tas nañ ko te julli yaa ngi ne tekk di xoole suñ dellu gannaaw gi ak suñ lii ñu dal ci àdduna bi noo ko teg suñu bopp ndax yàlla waajal nañu waajtaay wépp lu ci des lu ci manqué ci ñun la kon nañ takkaat suñu digg xam ne àdduna bi yàqu na te ñi nekk ci bopp yi ñoo ci war a taxaw boo demee Amérique waxoon naa leen ci Donald Trump mi fi nekkoon ne leen ku bon a ngi nii waaye nag gis nga li mu doon bon moom tàkk-tàkkal la woon boo ko jegee mu lakk la waaye gis nga Joe Biden mii fi nekk nii moo gën a bon moom ak max la moom moo gën a bon max la dalay lekk ba nga dee te doo ko yëg kon bàyyi leen xel ne ñoom ñëpp ñoo yam yàlla toroxal leen Netanyahu daanu na yàlla gën a torox yàlla gën koo toroxal maa ngi leen di bégal ne waa ji fi doon caricature yi yonent bi di ko waxal lu bon wallahi dee na bëkki dem ma ngi ci bàmmeel ma ngi ca paxum sawara tey bis ni ki tey yàlla gën koo toroxal adduna noonu lay demee de kon nag addunaa ngi noonu da ci des nag mooy del siwaat suñu Sénégal gii noo ngi woo kilifay diine yi moo xam murit la moo xam tijaan la moo xam laayeen la moo xam xaadir la moo xam association islamique la ñu dajalewaat kalimatul muslimina fexe ba julli yi nekk benn réew mi kat li ñuy bëgg a dal dara jaru nekk cim réew ne yaay 90% cim réew wala 95 wala 97 cim réew te yow mënoo faa tekki dara mënoo faa doon dara te dara warulu ko lu may ak doye bi mënoo fexe ba déggoo kenn ku nekk yaa ngi xëcc sa barab di korkoral la nga yor te dara du ci yàlla bu doon yàlla nu mën a déggoo ñee ngi julli tey ñee ngi julli démb waaye boo ko toppoon itam la ca biir kenn ku ci nekk da nga gis ne am na looy xëcc ngir sa adduna waaye yàlla taxut bu yàlla taxoon mën a ñëpp daañ mën a nekk benn yàlla moom ñëpp a ci xaj waaye kenn ku ci nekk yaa ngi wut sa darajay bopp di wut loo doon wut koo doon am looy bëgg tax leen lu nekk nga def ko doo jéem a ànd ak sa morom julli bu sa morom julli jéemee nii nga jéem ne ak lay woo mën a lay adduna nga bëgg adduna nga wut te xam nañ ko bu baax nañu dellu siwaat dajalewaat doole julli yi ba réew mii ñu nekk liñ fi war a dama taxawal ñu taxawal ko ba ki démb kat dama dégg benn politicien bu wax ne moom reconnaître pouvoir religieux nee daal moom pouvoir judiciaire la xam ak exécutif ak législatif nee daal loolu la xam waaye pouvoir religieux xamu ko ma ne ko yaa bonte ñàkk jom yow nga nit jullit l'islam yar la juddul la yar la màggal la boo dee moo lay toppatoo boo liggéey ci biir ci ngay dekki nga ne pouvoir boobu yow reconnaître ko xam nga ne boobu yar moo bon loolu bi ma ko déggee métti na ma lool ma xam ne jullit yi nag ñoo xamul seen rôle ñoo taxawut seen taxawaay kon jullit yi nañ dellu siwaat boolewaat seen bopp xam ne li ñuy def kat ñi ne ci bopp yi ñi ne ci gannaaw dañ cee mënul dara waaye xam nañ lépp nañ xam ne am xel de moom kenn mënu koo banque nit ki mën ngaa fexe ba mu banque ay wóomam waaye am xelam di ma mënoo ko banque loo def mu xam xanaa da ci dul man dara kay kon nañ ñu dimbale bàyyi ŋaayoo bi ak xëccoo bi ak korkoroo gi ak beroo gi xam ne l'islam benn la moom moo ñu fi tax a nekk kenn ku nekk jox sa moroom loxo ñi war a toppee li ñu war a taxawal ñu taxawal ko l'islam am baat ci réew mi
loolu de ci nii rek la ñuy wéy bokki taalibe yi noo ngi siyaare Sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàggal ko fi kilifa gu mat kilifaa ngi noonu ku mat wéerukaay nga noonu ku am yërmande nga noonu ku mën a dimbale doomu aadama ngeen ko am yaakaar nga noonu yàlla fayal nu ko te dëgëral ko te kattanal ko noo ngi koy siyaare di ko jaale sëñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moo jiite woon daara yi yàlla yokk ay leeram ca barsaq ahmadiya ci barkeb sëñ Tuuba liggéey na ba wàcc yàlla na nu ko yàlla fayal sëñ Muntaxa de yéen murid yi junj na wax na lenn lu nekk wax na ko waaye nee na yéen murid yi ngeen booloo nekk benn sëñ Tuuba kat ñaanoon na ko ne yàlla nga def murid yépp yàlla nga ma dajaleel murid yépp fi hisnikal hasini sa tata ji yàlla nga ma ci dajaleel murid yépp bañ nekk benn sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ñaan googu yàlla dëggal na ko sëñ Muntaxa ñëpp ànd nañ àndandoo ci moom waaye joxañ na nag ab joxañam dañ ko war a jàngaat bëkki démb Hizbut Tarqiyyah biñ dikkee siyaare ko Hizbut Tarqiyyah yépp la boole def leen ñuy benn nee na ngeen àndandoo nekk benn joxañam boobu nag murid yi nañ ko dégg kuréelaan yi daayiraan yi sëriñ bi dafa bëgg ñu bàyyi ko def ko muy benn baat di benn kaddu nu mën koo dimbalee ci li muy liggéey waaye yoon wi nu aw kaddu yoon kenn ku nekk def sa kuréel kenn ku nekk def sa ruq kenn ku nekk sama daayira ngi nii kenn ku nekk sama association ngi nii kenn ku nekk def dara kenn ku nekk bis boo xëyee damay saari sëriñ bi day xëy suba ba ngoon jaamu yàlla gu mat sax dana ko teg ngir kuréelaan yii suñ ko bëggee jàppale ci liggéeyam bi nañ boole suñ bopp te bàyyi yi ñuy def daayira boo fi gis bu nekk la ci ëpp ay gaay lañ yoo xam ne dañoo bañ ku leen yilif wala bañ a ànd ak seen i morom wala bëgg a nekk ca bopp ba wala luñ fexee ba lekk kees ga te kenn du ca mandara dong la ñuy def bari na fi daayira yoo xam ne ñu ko jiite yàlla taxul ñu jiite ko yàlla taxul ñu sos ko bëgg nuñ tappalee bëgg am baat benn ñu politique ko wala ñu lekk xaalis ba wala ñu yilifa ko seen i morom wala ñu amee ci ay daraje loolu lañ ci jublu waaye yàlla taxut bu yàlla taxoon kon daayiraan yi koñ boo nekk ñaar fukki daayira nga fa kenn ku nekk bëgg xëy seeti sëriñ bi dootu am benn jot tanoo ko teg nañ bàyyi yi ñuy def te jàppale sëriñ bi ci liggéeyam bii takkaat suñu ndigg yi nag te bàyyi caaxaan te xam dañoo ànd ak sëriñ bi ngir yàlla ànduñu moom ngir àdduna kon daara yi nañ xoolaat daara yi nañ takkaat seen digg te organisé wu waat te bàyyi li ñuy def kenn ku nekk as ndaaraa nga fa kenn ku nekk ceppal as ndaaraam te yàlla taxut da nga ko faa def dong ngir bëgg koo dunde ci kaw nit ñi te yàlla taxut am na luñ ci xam daara yi nañ leen boole ñu nekk ay daara yu mag ñu organiser leen teg leen ci yoon woo xam ne bi bu ëllëgee ki si biir dana mën a am taxawaay bu dëgër buñ taxaw ndax daara yi kat xañ nañ leen seen àq te seen àq jooju ñu leen xañ nag li feek ànduñoo nekk benn doole nekk ci biir lislaam ànd ak ñoom di benn boobaa àq jooju duñ ci jot mukk ci àdduna te mbir nag lépp luñ nangoo ci yow ci doole boo ko bëggee jotaat doole nga koy jote doole ji nag weesuwut du xar baax du dara nañ fexe ba kilifay diine yi daara yi ak ndonga daara yi ak ñu jóge ci daara yépp am poids électoral bu wóor boo xam ne bii boo ëllëgee ci biir képp kuy sàkku réew mi da nga ñëw wax ak ñoom buñ la ko joxee da nga gañee buñ la ko joxut doo gañe su keroogee lañ bëgg a wax danañ ko wax waaye li fekk mënuñ loolu nag cooway bari nag waaye duñ leen jox te naq waaye bu fekkoon ne kenn ku nekk xam nga ne bala ngaa gañe réew mi da ngaa dem ci kilifay diine yi parce que ñoo yor électorat bu mag bi da ngaa dem ci daara yi ndax ñoo yore mbooloo mi su keroogee soo ñëwee ci daara yi ba dañ laa jox réew mi dañ la jox seeni sart yi nga xam ne boo nangoo sart yi ñu ànd ak yow boo nangul sart yi ñu wan la gannaaw te tey de xam nañu ne ku fi falu ku nekk daa neex Sëñ Muntaxa daa neex kilifay diine yi noppi gii ñuy noppi nag ñu naan sëriñ si dañoo waroon a wax wallaay dañoo amul laa wiir rek waaye ku fi fale ku nekk noppi gi noppi moo la fal waaye bu ñëwoon watee leen diw wala wan leen gannaaw diw xam nga ne balaa ngoon nit ñi wan la gannaaw wala balaa ngoon nit ñi fal la bu fekkee ñoo ko digli sëñ Saliou dafa waxoon ne bañ ko ne koo farle dana leen yéen parti yi du ma ci farle kenn ndax gëm naa ne yéen parti yépp sama njaboot ngeen séddoo nit nag mënoo séddoo ak njabootam ba noppi nga yéene kenn ki aw yiw ka ca des nga di ko yéene safaan foofu la kilifa yi nekk kon nañ takkaat suñu digg diine yi bi ci toppaat nag mooy politique bi de moom
ñàkk yaakaar rek lañ ci def ñàkk yaakaar rek lañ ci def ndax réew mu tuuti bu mel ne Sénégal ñaari téeméeri parti ak nangam nekk fi xam nga ne tappale weesuut loolu ñaari téeméeri parti ak nangam nekk Sénégal gii xam nga ne tappale weesuut loolu loolu moo lay xamal ni politiciens yii li ñu bëgg mooy war ci kaw doomu aadama yi di leen nax di lekk seen alal di leen tooñ te duñ ci man dara ñaari téeméeri parti ak nangam cim réew xam nga ne loolu du dëgg jaaduwut tey xam nañ du dëgg doxin wii ñuy dox maa ngi ñaan ñu soppi ko président bi de loo ko bañ da nga xam ne liggéeykat la ndax mi ngi liggéey moom deesu ko repressé deesu ko xas yi ñàkk a liggéey mi ngi liggéey mi ngi def kem kàttanam waaye politique am bii muy politique nag la kenn d'accordu façon bi muy politique lañ d'accordu façon bii da yàqum réew façon bii da yàqum réew ndax yàqum réew weesuwut fexe ba waa réew ma gëmatuñ dara loo leen wax ñu weddi ko même dëgg boo leen ko waxee ñu weddi ko corona ngi nii de wax nañ leen troisième vague bi ñëw na te nit ñi gëmuñ ko lu tax gëmuñ ko mooy dañ leen yàgg a wax lu dëgg ba buñ leen waxatee dëgg duñ ko gëm loolu da yàqum réew buñ demee ba kenn gëmatul dara loolu dara jar ko te ñoo ko teg nit ñi nag meluñ woon nii te lii kanam lay jëm day mujj àgg ci ba dara nit ñi dootuñ ko gëm lu leen di rey de ak si rey leen waaye boo leen ne woon gaynde gaa nga léegi ñëw seen ku muy gaynde it dañuy defee ne da ngay wax rek waaye du gaynde loolu nag dara jaru ko loolu nag dara warulu ko lu may ni ñuy foyee politique bi loi yi nga xam ne dañ koy foyee saa boo amee problème situation boo xam ne neexu la nga seet loi boo ko réglé tëral ab loi assemblée wate ko bu ko defee loi ba nekk fa nga réglé sa affaire bu ëllëgee nga bu sa nguur jeexee nga dem wàcc fa loi ba te gis nga bul xas nguur gi rek de xasal classe politique bépp koo ci xam rek xam nga ci def boo ki la li la naqari ci nekk ci nguur ci nekk gut ci nguur moo nekk ci moom daa ak seegul rek loi yi fi jiitu woon seet leen ko loi 80 bii ngay gis mboole opposant bu fi ñëw dal nga ci loi bi waaye boo dee opposé di wat dal ci loi bi ba xëy nekk président gis ne loi bi daf la arrangé nga waccaat ko fa ndànk doo ko laalaat ca ëpp Diouf nga koy tàmbalee Ablaye Wade baax si ci moom mi bëkki dem bi gën a jege dong arrêté Ousmane Ngom fi la leen fekkoon arrêté Ousmane Ngom ñoom ñi ko doon xeex ñëpp tey jii bi ñu accès arrêté Ousmane Ngom xool mu arrangé leen dañ ko faa wàcc ne cel kenn waxatu tey jii ñi ngi ñëw di watewaat ay loi yoo xam ne yu doy waar la loi bi dañ koy wate waaye maa ngi ñaan président mbirum góor jigéen bu mu ko nës-nësal na ko criminaliser ba mu leer ne gouvernement bi àndu ci kenn àndu ci ndax population bi moom ànduñ ci tappale yi ñuy dugal ci biir nag laa bëggoon ñu génne ko ci ndax moom wax na ne moom du fi am mukk waaye boo demee ci niveau code de la presse bi yéen journalistes yi lalal nañ leen foofu ndëgg sarax goo xam ne xaw ma yéen a ngi koy xam xaw ma xamu leen ko gis nga orientation sexe culte et genre lañ ca teg bàyyi liwu leen ko xel nag yéen journalistes yi waaye su ngeen watuwut yéen journalistes yépp loi boobu moo leen dugal ci kaso bi xaw ma xam ngeen koom déet nag kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax kon mbirum góor jigéen foofu dañ ko fi nës-nësal ci biir mi ngi ci biir ne cell waaye yëg nañ ko nag te gis nañ ko loi yu bees yi ñu watee L boobu L9 boobu ak loolu ñuy wax noonu jëm ci wàllu terrorisme loolu de lu baax la wante lañ laxas ci biir nag kilifa yi di nañ ko bàyyi nee na mayetuñ kenn ak koo mën a doon nga wañ loxol état ci décision yu jël wala convention yoo xam daa jóge bitim réew nga wañ ci loxol état kooku ku ñuy wax kon ku ñuy wax kan mooy wañ loxob état xam nañ ko xam nañ ci wañ loxob état xam nañ ko kon dañ koo ñugal noonu kooku ñuy wax ne bu mu wañ loxob état nag dana ko wañ ndax état ak ngóorama moo ko fa yabal ku yabal sa ndaw ci barab bu jàddee da nga koy corriger delloowaat ko alors kon bàyyi leen xel luwaay yi ñuy foyee bàyyi leen xel luwaay yi ñuy foyee président noonu day du dañ la contre ndax noo la wateeloon wante gars yi nga àndal li ma wóor boo leen bàyyiwul xel dañ la dugal ci kàmb dañ yàq sa liggéey ndax li la koy xamal ne mooy ñii dar ci yow nattal ci ñi àndoon ak yow te génn
gis nga ñi ànd ak yow kenn ku nekk ba mu ànd agut ak yow lu bon lu ne wax na la ko bi ñu ànd ak yow ne cell ñi ci génnaat ak néew lu bon lu ne ñi ngi la koy waxaat kon ñi fi des itam noonu lañ mel ñi nga àndal ñi fi des noonu lañ mel seen bopp doo nga leen fi bàyyi jàppale la taxut kon mat naa xoolaat xool nit yi qualité yu wóor ñu dar la sa liggéey bii nga àggale ko noonu loolu lañ lay ñaanal tayit noo ngi lay conseiller lu coow li bari bari jegeel diine ji jegeel kilifay diine yi ndax ñoo yor adduna bi ñoo yore àllaaxira yi te suñ lay digal lépp luñ lay digal boo ko defee ndam rek nga ci am keneen ku maa doon nag lam lay digal bakkanam la cay teg soo demee ba mënatoo mu wan la gannaaw dem yoonam gis nañ ñi nga àndaloon ñi ci génn li ñuy wax parlement bi noo ngi leen di waat ñeen ragal yàlla te xam ne nit ñi jéppi nañ leen xeex ak xuloog saagante taxutoon ñu yebal leen foofu dañoo bëggoon ngeen tëral ay loi yoo xam ne loi yu dëgër la loi yu leer la ginnaaw mënatuñoo àtte wal islam lànk nañ te waman lam yankum bi ma anzalallaahu fa ulaa'ika humul faasiquun kon nag loi yi ngeen tëral war ngeen cee góorgóorlu bu baax ba mu dëppoog dëgg képp koo xam ne kii sa salaire bi ñu lay fay tax na nga wate loi boo xam ne teguwut ci yoon loi boobu da ngay wàcc bàyyi ko fi te boo faatoo dugg ci bàmmeel ñu àttewoo loi bi bakkaar bu ci ñëw bakkaar bi daan la fekk si biir bàmmeel te diir bu néew ngeen di nekk ci nguur gi jeex kenn ku nekk dellu ci lam nekkoon la nga fi tëraloon dañ nekk fi ña fi tëraloon loi yu bon de ba tey loi yaa ngi nii di dox kon delloo si waat leen seen xel attekat yi xam leen ne nit ñaa ngi leen di bëgg a jéppi ndax justice bi buñ demee ba képp koo xam ne kii ne la demal tribunal nga ne tribunal jëru dem bu ma fa demee tan du ma am dëgg loolu kan lu ko waay jënde jaru kon delloo si waat seen bopp xoolaat politique bi man nag maa ngi wax ci réseaux sociaux bi ak gone yi yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a ngi ci réseau yi di saaga di wax lu bon maa ngi leen di woo ngeen dellu si ñaar rek la war a doon koo xam ne kii ci pouvoir bi la bokk kooku bu dee saaga nit ñi ko joxoon pouvoir bi dañ ko jéppi xam ne kii nërta liggéey xalaat yu baax la war a génn di wax lu baax di jàppale kam àndal ba bu ëllëgee moo am ndam waaye ay saaga du ko sottal di saaga kilifa yi nga xam ne itam ñoo jàppale woon sa kilifa ba mu ne ci kaw nga wàññeeku di ko saaga ci réseau yi boo ko defee ne dafa am nga xel tamit ci ñàkk xel nga ko teg tey dimbale woo ko jàppale woo wala nga nekk opposition koo xam ne nga opposé wu kuy opposé wu bëgg a jot ci nguur di saaga di wax lu bon nit ñi di la xool ndax yow nit ñi duñ la wóoladi ko ba tax lii ngay laaj duñ la ko jox kon ku am xel ginnaaw da ngay xëcc nguur jiitugoo ci te ngaa wax lu rafet bañ wóolu la waaye di wax lu bon di wax lu ñaaw di saaga kilifa yi su boobaa buñ la wóoladi ko wan la gannaaw li ngay bëgg doo ci jot kon delloo si waat leen seen xel yeen ndaw ñi xam ne nag bu fekkee da ngeen nar a yor réew mi ëllëg du ngeen ko yore ni ay saaga mboolem ña fi daan saaga de tey ñu ngi nii am nañ gàcce ne muut kenn ñëwee ta wax kon fexe leen ba bu leen loolu dal ministère bi nga xam ne moo yore mbay mi noo ngi profité foofu di sant président ci matériel bi nga xam ne génn na ko muy ay tracteur mu jox ko baykat yi te wax ne yéen baykat yi yëpp daa leen fekk fa ngeen nekk defal leen ba dootu leen yorat ci ay fasaki sareet ay tracteur ngeen di bayee loolu de noo ngi koy sarié bu baax te di ko ñaanal yàlla defal ko ci ndam ba mën a sotti noonu de bay mi rek lañ yaakaar ku ñu tàggaleeg fas yeeg machines yu màggat yii de dañ la sant bu baax te it boobaa dañ la mën a garanteel dañ bayal réew mi ab dund kon loolu yàlla sotti ministère bi yore mbay mi milliards yi de bari na dégg nañ milliards yi yëpp yi génn waaye milliards yooyu bu agsi woon ci baykat yi moom wóor na ma ne àll bi dana naat kon nag ni nga góorgóorloo yaag président ba ngeen génn milliards yooyu na ngeen góorgóorlu nag teg ko ci loxo yu wóor yoo xam ne loxo yooyu dañ ko àggale ci ñiy liggéey bu ko defee ñiy liggéey réew mi jariñoo ko loolu mooy dëgg waaye de bu ngeen ko defee fab ko teg ko ci ay loxo yoo xam ne yi sëñ bi ay tappalekat ci politique dong la ñuy dox su boobaa seen biir la yem baykat yi duñ ci jot seen alal dana yàqu te kenn du ci jot kon dañ ko teg ci loxo yu wóor ñoo xam ne ñi ngi liggéey te xam nañ terrain bi xam nañ mbooloo mi xam ñooy liggéey ñu jox leen ko ñu dem liggéey kon ministère bi wàllu commerce maa ngi koy woo xamal ne ko njëg yi yokku na de njëg yi yokku na ba kawe léegi nag nanu leeral ba xam moom gouvernement bi moo yokk njëg yi wala nit ñee ko yokk su fekkee gouvernement bi moo ko yokk na xam nit ñi sonn nañ ko wàññi su fekkee commerçant yi ñoo ko yokk nag nga xam ne commerçant yi kon baaxuñu ndax nit ñi fi ñu toll koo xam ne ki yërëmoo leen ba yokk goo xam ne yaa ko yokkal sa bopp war ngaa xoolaat sa bopp te yonent dafa wax ne commerçant boo xam ne bu dëggu la boo ëllëgee bu may tàbbi àjjana maa ngi moom ñooy ànd kon ku bëgg a bokk ca ñooña su fekkee ne yokku njëg yi
bëgg alali àdduna boobu tax nga yokk ko ndax doo ci jariñoo ministère bi yore wàllu force armée maa ngi koy wax ne ko gendarme yi ak police yi nañ waxaat ak ñoom ndax am na ci ñoo xam ne kat ni ñuy jëflanteeg nit ñi loola kat du métier mi seen jikko ndax nag jàpp nit dóor ceene dugal ci oto jog ci kawam mbaate dem dóor yooyu kat jikko la yu ñaaw yu suufe yu tuuti ginnaaw am na loi yoo xam ne ñoo koy àtte nañu jëfandikoo loi yi parce que itam dem ba nit ñi faaleetuñu gendarmerie faaleetuñu police te dara warulu ko lu may ni ñuy jëflanteeg ñoom moo baaxut te noo ngi ciy teg bët kon nañ delloo si waat seen xel xam ne réew mi noo ko bokk kenn ku ci nekk da ngaa war taxaw taxawaayu defar te moytu ak yàq waaye nit ñi sonn nañ président bëgg naa maanaam nga subventionné prix yi ba mbas mi amee bañ dajalee xaalis bi di ko séddale ak ceeb bi damaa waxoon ne nañ ko teg ci prix yi ñëpp jot ci kon lépp looy dimbale doomu aadama nañ ko wàññee njëg yi buñ ko wàññee njëg yi ku dem ca bitig ba boo jëndee jot sa wàll kon noo ngi soññewaat julit yi bu kenn jàpp ne gouvernement bi daa bon nga baax maa ngi profité foofu itam di wax ministère bi yore wàllu ndox mi ne ko service bi nga xam ne moom la jox ndox mi mu yore forage yi ñi ngi bëgg rey baykat yi ci àll bi attanuñu ko nañ leen bàyyeeg seen forage yi ñu yoral ko seen bopp ñii ngeen leen booleel attanuñ ko dañ ciy gaañu te coow lu bari rek lay indi kon ministère bi ko yoree maa ngi koy woo ne ko na yërëm doomu aadama yi service boobu xam Ecowatex la xaw ma na xam ne maanaam ñi ngi rey doomu aadama yi attanuñ loolu dama koy lancé waale ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag nañ defaraat jikko yi nun suñuy jikko kon war nañ koo defaraat bu kenn defee ne da nga naan gouvernement bi moo bon yaa baax te yow nag yow itam ngay taxawaay boo xam ne yaa gouvernement bi yéen a yem misaal mi ma ci joxe kat bu gàtt la gouvernement bi fii daaw joxe na fi ab ceeb koñ bu nekk ñu am fu luñ fa yóbbu waaye sama koñ bii ma gën a jege biñ ne fukki nit ak ñett lañ fiy jox ku ne ñaari saako ceeb dama leen ne déedéet kenn du lekk bàyyi sa morom du ma nangu ñu jox fukki nit ak ñett ñi ci des toog di seetaan woo chef du village bu ñëw ma ne ko tànnal ma ay tur tànnal diw ba tànn fukki nit ak ñett yoo xam ne am naa ci ñoom yaakaar ne ko demal ñu génneel ma ceeb bi bu ñëwee ma yokk ko ba ñëpp man cee jot kera ba mu demee génne ceeb bi ña ma gënoon a yaakaar ba tànn leen kenn ku nekk ba nga jóge jële sa ñaari saako da nga koo diri dugal sa kër tëju ne kepp ak moom kooku buy xas gouvernement bi fu mu ko teg kooku booy xasab gouvernement foo ko teg kenn ku nekk ca ñama yaakaaroon laa wax kon ñama yaakaarut woon nu ñu def ñama yaakaaroon ba tànn leen kenn ku nekk da ngaa diri sa ñaari saako dugal sa kër tëj sa buntu kër na jàll kenn andi lu ma ko nga xam ne damaa mujj jënd ceeb jox chef du village bi mu door a jël ak ñaari saako ak kii séddale doomu aadama yi kooku kat kum xas da ko daa topp bakkanam waaye tariwul kenn ndax bu doonoon gouvernement bi itam noonu lay def ginnaaw sa morom bokkum dëkkandoo yow lii ñu la jox nanguwoo ko bokk ak moom loo mën a wax wérul suñu jikko yi nañ ko defaraat suñu jikko yi xam ne am na ci loolu kat ab gouvernement am na ci loolu ñun la noo ngi siyaare ñëpp noo ngi nuyu ñëpp noo ngi gërëm ñëpp noo ngi ñaanal ñëpp yal na yàlla taxawunu yal na yàlla sàmmunu yal na yàlla aarunu yal na yàlla bàyyilu suñu kilifay diine suñ Muntaxa Mbàkke naalam yëpp yàlla sottal ko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee mu bëggi ko ni nun ñi itam nu ànd ak moom liggéey bi ba am ngërëmam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.